يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل
bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ Cheikh waa jërëjëf ñoo ngi sant yàlla nit sëriñ Tuubaa bu baax a baax bis bi de moom ni nga ko waxee bésub Cheikh Ibra ak bésub sëriñ Tuubaa bu dajee ci benn bis la ndax jàkkaarloo gi nga xamante ni moom lañ jàkkaaroon ñoom ñaar muy sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ca Mbacke Kajoor daje ga yàgg na ñeenti fan la woon ba ca fukkeelu fan ba ca juróom-ñeenti fan ba fukkeelu fan ba tey di fukk ak juróom-ñeenti ya la gise ba ak nangu ga am ak jaayante ba ak li ci xew yëpp waaye yooyu yëpp solo si daal li ci ëpp solo mooy gëm giñ gëm sëñ Tuubaa ak bëgg giñ bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moo wane leen lépp ndax fu waaye nekk ci Europe rawatina biir réew mi ci Italie moom daje nga tey ci béréb bi ñu nekk ñu ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa di jàng xasida yi di sikkar turu yàlla yéen a ko dégg kon na Cheikh Ibra toppoon sëñ Tuubaa dégg leen ni sëñ Tuubaa na mu fonkoon weeru koor ba sëñ Tuubaa joxe ndigal ci ku ko ganaleel ganam googu ngan nga Cheikh Ibra defaloon ngan gi tey moom lu moo dëkkat bañ di ko wanewaat mooy liggéeyal Cheikh Ibra moo feeñaat kon tey ci jamono ji ci mbooloo mi ci béréb bi ci réew mi nga xamante fi la tumaranke salle bi nga xamante ne bérébu fawukaay la ndax basket rek lañ fay ak ko nuru ñu defi tudd la ilaha illallah muy baat bi nga xamante ne nii moo gën a kawe ci lépp lu waay di wax moo gën ci lu waay butu ci làmmiñam moom la yàlla gën a fonk ci lépp lu mën a doon lu jëf rëy rëy lu gaa yi seen jëf baax baatu la ilaha illallah mën a mat seen jëf gën seen jëf kon buñ nekkee fi di ko yëkkati Serigne Cheikh ñu nekk ci mbooloo mi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaye nag di fàttali ko wàll itam sunu jàmbaar doomi Serigne Cheikh Mbacke génne fat bi Serigne Aliou Mbacke mi nga xamante ne sa borom dogal moom tam barki démb mu wàcc ci liggéey ci weer wii mu tollee itam mu doon mu ñaanal waajuram moom itam muy mbokkum Cheikh Ibra di sëtub Cheikh Ibra di sëtub Cheikh Modou Moustapha boole ca ñu ngi koy fàttali ba di ñaan sa borom yal na ko dolli leer teere ko jëbal ko Serigne Cheikh mu jëbal ko Cheikh Modou Moustapha mu jëbal ko Serigne Touba mu dugal ko fërosi barki Sëñ Bamba barki weeru koor wi di leen sant nag Serigne Cheikh bu baax a baax di ñaan suñu borom itam mu defal ñu ko teew ay déwén yi bare barki Cheikhul Khadim sa borom nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul ñu suñuy koor te jégal suñu ay rëcc rëpp sant nañ bu baax a baax ndax liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moo fa des ci jamono lu ko gën a kawe amatul tey sëñ Tuubaa yi nag mbooloo mi bokk ci li tax mu gën mooy ëllëg dana doon gàcce ci menn mbooloom sëñ Tuubaa mu teew yomal xiyam ci kanamu Rasulullah yi nga bañ caa feeñ kon ku feeñ ci mbooloo mi mel na ne am nañ yaakaar ne bu mu ëllëgee bu ñuy dajalaat mbooloo sëñ Tuubaa yi da nga mën a bokk ci mbooloo mi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi Serigne Cheikh jërëjëf
Cheikh Ibra Fall loo koy defal pour mu mat te taaru rafet da nga ciy boole jëf ma bëggoon ñu làmb aw ñaq def ko addiyee Cheikh Ibra Fall 5 rek laay laaj 5 euros 5 laa bëggoon a laaj kenn ku ne làmbal ma 5 ñu dajale ko def ko addiyee maam Cheikh Ibra Fall am na ñu yor ay mbuus sëñ Mor am na ñu joxoon ay mbuus ñi Omar Ndiaye tànnoon jox leen ay mbuus wala xaw ma lu mu leen jox ay mbaxana ñooñu nañ jóg dajale ko làmb ko def ko ci biir yéen ñi ñëpp nag waxaale naa leen ñëpp laa wax de làmb leen seen poos yi ñëpp laa laaj yéen ñi doon sikkar ak ñëpp 5 laa ne moom laay laaj 5 euros ku ko amul bay boo nga leb ko sa morom dafa séene koo fay ndax 5 moom bëriwul làmbatu leen ko bu baax waaw na ñëpp làmb 5 joxe ko waaw addee Cheikh Ibra laa wax nag addee Cheikh Ibra moom laay laaj ma bëggoon ngeen dugg ci biir làmb ko dajale ko te fas nag li ñuy joxe ak ñiy sikkar ak ñiy jàng ak li ñuy jëf kenn ku ne li mënta ñàkk te bëgg ko na ko ci fas ndax bis bii kat attan na lu ne bis bii la Cheikh Ibra Fall jógoon wax ne damaa jóg sama kër génn di wër ab sëriñ bi may wutit sëriñ xam naa ne ku mën a àggale ca borom la àgg na ba noppi lay àggale sëriñ bi may seet itam bëti xol la ma sama borom defaloon moom la ma defal dama koy dëpp ci mbiram xam ko muy sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bis bi Cheikh Ibra Fall lim am lépp ci la ko am kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne attan na lu ne lu ko waay saf mën na koo yóbbu kon nan teewluwaat te àndaat akuk dal te làmboo dee ji bu baax te itam te ànd ak dégloo ndax ñëw ci bés bu mel nii ba noppi itam te doo dégloo lañ fay def ak lañ cee wax doo ci xam dara it loolu it baaxut bis yu mel nii bari na lu koy sooxeel mooy wax ju dul jeex ci suuf nañuy déglu leen bu jeexee ñu jàll ca la ca des kon ñi ngi soññ ñëpp di soññee addee ji nañ dem ba ca kaw ñi yor mbuus yi nañ jàll ba ca kaw même ñi ci kaw bank yi ñëpp nañ leen soññ waaw li ñuy laaj nañ ko joxe kon sëñ Mbacke mi ngi fi xam naa nag jangeen yi moom ak mbengeen yi ak ñangeen yi gannaaw ndogoo ngi bëgg a jot moom fi mu ne daanaka li looy waxati duñ ko dégg waaw loo fi mën a waxati fi mu ne nii bay boo ñu lalal leen ay mbuus bu baax rek te fas yéene waaye te wutal leen ay ndox mu sedd nag ak yëpp rek waaw